wax ne sababu gaybati ya anna laaha araada an anaala minhu jeexa wa an akoona shafian li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi li tax ma dem ci géej gi mooy suñu borom dafa namoon ma làq daraja boo xam ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dootu ko am ci mbindee fi wa an akoona an anaala minhu jeexa ma làq ci yàlla daraja ju rëy rëy waaye wa an akoona shafian li xaw mi ma doon rammukatu ñi ma yaakaar bu nee li xaw mi mooy ummatu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay wax ne sama nit waaye wa an akoona xaadiman fi daw mi kon ñett yooyu moo taxoon mu dem ci géej ñoŋal lislaam ñoŋal alquran ñoŋal xeetu rasulullah ci sawar ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam iblis waxoon na yàlla ba yàlla ne usjudu li aadama ñu sujjóot mu lànk ba mu meree dane rabbi fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin ginnaaw dig na yàlla nag jaar ci siraatul mustaqima ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak ginnaaw kaw ak suuf ba xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu doon santaakoon yu tax ñu mucc ba nar a dem sawara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam njàmbaar gi yàlla def ci Sëriñ Tuubaa mu ne ko bàyyil ma ko fi soo ma ko fi bàyyilee iblis dana kafaara ngi ñem lii te sama xarit danañ mucc ci sawara mu ne xirsu nabiyal muntaqa alayya xat kafa mawtan xat naha ilayya xir gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xir ci man moo ma fegal dee loolu moo tax mu ñëw mu dellu si waat wax ne bokkoon na ca saxaaba yi ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasawaat yépp fekk na ko kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi min ahli badrin daa di wax ne shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin maa nahaani jahil yàlla seereel na ma ne man Sëriñ Tuubaa kenn laa ca waa Badar waaye ba ma ca bokkee maa ca man rabiatu fil bay'i wa fil mujahada wa inda hizbillahi kullu shahada bay'atu ridwaan gisu borom doon gërëm jullit ñi bay wax laqad radiyallahu anil mu'minina is yubay'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa ansala sakinata alayhim wa asabahum fatan qariban Sëriñ Tuubaa nee na maa nga woon ca kuréel ba jaayante naa bayaxtu xayral xalqi tahta shajara ba ma jaayante ba noppi ca la gaaya door a jaayante waaye nag dama man ca jaayante ja man ca jihaad ja rabiatu fil bay'i wa fil mujahada wa inda hizbillahi kullu shahada yonent bi xër ci man xër gi mu xër ci man nag la ne yàlla bàyyil ma fi Sëriñ Tuubaa ba bu mu dee loolu mooy xir su nabiyal muntaxa alayya xat ka fa mawtan xat naxa ilayya xër gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xër ci man moo ma fegal de du ma dee nag lim ci bind lu bari la bëgguma cee yàggal waaye li mu wax ne tursi anil mawti baqaa'ullahi abxaani yàllaahu li wajhillahi sama défense ci dee mooy desug yàlla bu yàlla deeyee amatuma garantie bu leen wóoree ne du dee kon damay am garantie du ma dee loolu moo waral mu ne abxaani yàllaahu li wajhillahi kafaani yàll baaxil mamaata sarmada wa bi baqaa'i yasuru ahmada yàlla fegal dama dee faw te sama des itam mooy bégloo yonent bi sallam ndax ci laay rab moo xeetam wa bi baqaa'i yasuru ahmada wax ne yuallimul xayu allazi laysa yamut alxalqu anni abadan lastu amut alxayu allazi laysa yamut yàlla mi nga xam ne mooy aji dund te du dee yuallimul xalqa dana xamal mbindeef yi ne leen abadan ba faw man Sëriñ Tuubaa lastu amut du ma dee ba mbindeef yi am xam-xam bu leer ci ne du ma dee kooki nag fa mu féete boromam ci jaam ñi féete fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine ji kudul ahmadu manu ko moo taxoon mu doon wax naan man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim man zannani xayra xadimil mustafa fa innani axdimuhu bi mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaral xaraari wal muna wal minna waxul nitu ordinaire yi ay xuddaam yi ñu tànn la wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada ku jàpp ne mën naa bégloo yonent bi gërëmloo ko ba ma mel ni sama liggéey bu feeñ bii nafaytu zannahu dàqanaa njortam bi ann yal xadim nee naa ko man maay liggéeykat bi nga xam ne bi maa ci liggéey yéen woo xam ne wanaa lott na an mislihi ci def liggéey bu mel noonu kullu xadim bépp liggéeykat li ma def liggéeykat yépp lott ci def ko man donga maa ko man daal di wax ne man zanna ni xayra xadimil mustafa ku jortu ci man nag ne man keneen laa kurul liggéeykatub yonent bi fa innani axdimuhu bi mustafa dama koy liggéeyal te ni mu ko tànnee laa koy defee nga xam ne kon yàlla tànn gi mu ko tànnoon def ko muy liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gën a kawe ba mu wax ne mulkul alil baaxel xadim jaale ni asnal xadim nguurug suñu borom gi moo daje def ma may liggéeykat bi gën a kawe wax ne darajati kaw ni xadima muntaqa wa bi yu baaxee abadan zu toqa sama daraja mooy nekk liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wasallam te man la mboole mooy ragal yàlla yi di puukarewoo la ñu namoon ci diine ji te lottu ja la ko doore ca yonent ya anbiya u yaag mursaluna yi ba ñu jeex man képp la yàlla may ma man ko def ko ci diine bañ may bégg mujj naa sax bi xidmatil muxtaari surtout bushra lil anbiya wa rusuli ahlul bushra yonent yi di ma béggee fa ñu toog di wax naan kii tudd wali yu te li ma def ci lislaam ji kenn defu ko ko dul moom mu wax ne suñu borom mujj jël sama mbind di ko puukarewoo yonent yi baaha bi xattilaahu kulla mursali alal jamihi salawatil mursali boo xam ne nee na yow man xëy am suñu borom day dajale mbindee fii
di leen laaj ne leen secret bi gën a rëy ci alxuraan te ma dencoon ko ci ku ko xam ñëpp ne ci yàlla mu joxoñ ma man ahmadu mu doon jamaa buy tàkk ci samay loxo mu ne ana la nii kitaabu rabbi sirra bihi yu baahi zul baraaya xurra mu ne ana la nii kitaabu rabbi téere bi yàlla bi may na ma loo xam ne bihi ca loolee yu baahi lay puukaréewoo zul baraaya borom bindi fi alxurra sang yépp teew yàlla di ma puukaréewoo kon alxuraan loolu la xamoon ba ne yàlla boole maag Sëriñ Tuubaa nu bañ a teqale ko mu ne raamal kitaabu kawnuhu maayi bi laa tafarruqin wa umri xat xubila ba yonent bi ne yàlla li ma bëgg ku dul Sëriñ Tuubaa mënu ko def ko muy sama liggéeykat ba mu naan raama rasulullahi min ilahi kawni xadimu wa abdalahi te tax mu naan alalladi talaba kawni al xadim lahu salaama zil bariyatil xadim yàlla na nekk ca nga xam ne moo sàkku ma doon ab liggéeykatam sayyidina muhammadin xayral wara man xaadali xidmatahu wa suwara ki won ma ab liggéeyam teg ci samay loxo jël alxuraan indil ma ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkoo mu doon ab liggéeykatam la alxuraan ne yàlla li nga bëgg ci man yaa ma gën a xam ne ku dul ahmadu bamba mënu ko boole maag moom ni nga ko booleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon ab liggéeykatam moo doonub jumtuwaay mu di la liggéeyal moo tax ba mu waxee ne damaa jaayanteeg yonent bi ubayyi yow ma rasulal mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa lam te jëkk a tex moom mooy uahidullah ala axsil kitab bi xidmatil mustafa ba bi sawat léegi kóllërante naag yàlla ci liggéey bi may liggéeyal mustafa nag alxuraan lay jël mooy jumtuwaay bi ci lay liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu waxoon ne bi xidmatil kitaab bi wal hadis yi yasbutu laa bi zahabin mawrusi ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ may doon ne waaye kenn du ma doon ci wurus ak xaalis daal nga xam ne kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamaa fiddatin wala jamaa zahab sama koom ak samay ndàmb samay kopparfoor mooy alxuraan ak hadis ak alimul adab waaye du dajale wurus du dajale ab xaalis looloo waral ginnaaw lu dul boroom moom di yitteem yàlla faye ko loo xam ne mel na bindeef amu ko ndax li ko yàlla jaralu ko kurul ahmadu li mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam keneen defalu ko moo tax mu ne ñaari pay yooyu laay boole yow man xëy am aw ma fa morom jazaa'u rabbi wa jazaa'ul maahi xad agnayaani anil armaahi payug suñu borom ak payug rasulullahi laa boole moo tax soxlawu ma ay kanu li ma yor moo ëpp ay kanu bi xid nga xam ne shakartuhu bi xidmatil mushaffa'i mustaghniyan bi sirrihi an midfa'i sant naa ko ci liggéey bi may liggéey rasulullahi doy loo naa nag mustaghniyan bi sirrihi la waxul bi sirriha de bi sirriha kon ad-damiru yarji'u ila al-xidmati ndax day ta'anis waaye bi sirrihi mbootum yonent bi ci boppam ak ni mu toll la wax ne doy loo naa ko nga xam ne ci loxoom lañ ko teg mu ŋàbb koy dem ak moom comme mu'jiza la wala kulliyati mu'jizatun ta'axarat wa xayru xayraatin da ko du xerat sama lépp mu'jiza la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ngeen ji yu ñu dëxëñ waaye ta'axarat dafa yeexe ñëw loolu moo tax doomu aadama yi dal di ciy gëlëm ndax li ñu xamoon mboole yonent yi jàlloon si mu'jizaat yi day nekk ci seen jamono ñu teewe ko waaye mu jàll ko junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at mu'jiza bi door a ñëw loolu moo jaaxal mbindee bi te ne ne kulliyati mu'jizatun ta'axarat wa xayru xayraatin la day ko du xerat wax suñu borom ne ko ab xaytani mu'jizatan lil muntaqa man lam yuwaafiq ni yàlla xaama taqa yaa ma desal ma nekk mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wuuteeg man rek dajeg lu ko naqari wax ne ab xaani allahu bil muxtaari mu'jizatan kama bihi sama fawqal buraqi sara suñu borom desal na ma nekk mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran nettaliñu ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir noonu alquran saxale ne yonent bi rañaan na la sëriñ bi wax ne noonu la saxe ne man mu'jizaat la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam abxaani allahu bil muxtaari mu'jizatan kama bihi li sama fawqal buraqi sara mu ne loolu sax romb naa ko waaye sama xasida yi sax xasaa idi min mu'jizatil muntaqa sala alayhi man hadahu wantaqa sama xasida yi sax dafa bokk ci mu'jizaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne digganteem ak boroomam kenn mësu la jaar yàlla fa mu ko jaar ni ko sëriñ Moussa Ka waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ko jaar kenn mësu ko faa jaar waaye li ñu ko fay mësuñu ko fay mel ni mbindeef wax na ne ëllëg yow man xam su may ñëw ci penc ma kenn du fa nekk di làngandoog man kurul kuy xaar ci sama daraja ñu ngir ñu xettale ko waaye sama moroom amu fa lam yabqa fil xalqi si waa man yatlabu barakati waxat ataanil matlabu waaye yàlla li mu doon joxe man Ahmadou Bamba la ko jox ku ngeen fa gis du ma moroomam su may ñëw ca penc ma karamati wa mafxari wa jeexi kitaabu rabbi wa rasulullah sama tedd nga sama daraja ak sama damay puukarewu ci penc ma mooy kitaabu rabbi téere suñu borom wa rasulullah ak yonentu suñu borom bi téere bi defal naa ci yàlla lu ko kenn mësta defal mu fay ma ci lu mu mësta fay mel ni bindeef Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba defal ko lu ko kenn mësta defal ci di julli ci moom ak di ko tàgg ndax waxoon na ne zikru nabil Mustafa bil madhi aw bi salati xismati wala fi tàgg rasulullah di ko tudd di julli ci moom ak di ko tàgg mooy sama cër te ci laa tonoo baraw ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna awla naasa bi yawmal qiyamati aksaruhum alayya salatan ëllëg yow ma xiyam ki gën a yey ci man ci nit ñi mooy ku ëpp lu mu julli ci man Sëriñ Tuubaa moo ëpp lu mu julli ci moom moo tax mu doon wax naan alhamdulillahi bila nihaya kama lahu shukru bi ghayri ghaya wa salawatuhu bi khayri adadi ma salamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa ba'du fa inni li zil jalali abdu wa xaadimun lil mustafa muhammadi bil madhi wa salati tuul al abadi
nga xam ne kon cant ak ngërëm lu doorut fenn yamut fenn julleeg sëlmal yu doorut fenn yamut fenn yàlla nekk ci yonent bi sasam wa alihi ak ahlul bayti wa sabi ak sahabaam yi wa baadu mu taxarif boppam nag di wax ku mu doon di jàngale wa baadu fa inna nii li zil jalaali abdu na ngeen xam ne man jaamum yàlla la waaye wa xaadimun lil Mustafa Muhammad may liggéeykatu rasulullah Muhammadul Mustafa bil madhi wa solaati di ko tagg diirub jamono ak di julli ci moom tuulal abadi diirub jamono